GS Production. sëñ bi dog jot na de. dog waaw waaw kon bismillah kaa leen dog. ana café gi sax. waaw. waaw xëy na nii. yàlla ma sëñ. doo ndogu sax. yéen ñaar kenn du si ndogu. doy na. teel lii. ma ne nelaw bay bëgg a dee. da ngeen dof lu rek. am bismillah. non man mayonnaise laa bëgg. boo bëggee mayonnaise la ma soobee. nga diwal ma fii. defaluma la. sëñ bi sa dagg bu ndaw bi def ci mayonnaise. dagg ba noo bëggee yow. waaw da ngaa xeeb. def ci mayonnaise da ngaa xeeb laa la wax. xeeb moo ko waaye nga def ci mayonnaise. andi groupe kese dañ koy joxe. andi am ma naan kafe kese. dagg am bu yàlla ndaw jox bi. la yow. comme yow moom loolu la jox nga lekk. xeeb ma ngeen bëgg. man dangaa ñeme xeeb. nelaw rek nga fi nekk waaw waaye indi garaaw. joxuma la. kon ma jël lii. muy léem-léem la. yow doo ma dimbale ngay mel ak lii ñu bedd. waaw maa la waxoon defal mayonnaise léegi baal mayonnaise bi jox ma mburu bi. teel. waaye nii dafa tuuti. jox ma sama wéef waay. teel. waaw teel. ba léegi daa tuuti. daa tuuti andi. waaw garaaw. waaw da ngay dof lu rek. bismillah. doo ma may bër boobu tonk ma mayonnaise. sëñ bi seet naa ko seen luwaay ku siis la sëñ bi boppam rek siis la si boppam mu daal mayonnaise beeg beurre bi moom la moom dong mu ko moom danga ñu see war a defal boo joxee dagg yu ndaw ke rek ñoom may war a mayonnaise wala nga beurral ñu waaye jox ñu café kese lii. xale boo si bi xale si bi. Sibal. café gi danaa yëngu si dara. donc fuy nan léegi de. wax na la dëgg kat xel si bi xel si bi. yow moom yow di nga ñibbi. yow fii doo fi ndogooti di nga ñibbi. te fu leer. kenn ku nekk sa bàyyi sa wax ji. koor gi tey da nga teg koor gi. tegal li nga rek koor gi dafa taal. tax yow da ngaa wor. ah si sama nelaw yu métti yi loo yaakaar koor la. yàlla nattu na ma. kii. sëñ bi daanaka man de moom jërul bu feesee rek baax na de. nay yem nay yem. nay yem. heure ndaw ñi leen dox rek nay yem. li ngay xëy nay yem. sëñ bi. li mu am loolu ananas. sëñ bi bii baax na bii nii. salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatulah. lu la dugg waaye lu nga koy kee wind. salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatulah booy séeréer. booy séeréer bëri nga wax. waxal sa waa ji dégg nga séeréer. yow maa kii nga xam ne nga séeréer. toog leen bisimilah. salaamaaleykum. war ndogu daal nga gis doo bàyyi ban jox la yow tamit. bés bu tojee sama kaas yi dina ma fay. am keneen ma nga nongot yow noonu bekkinte. am. wo ngoto bilaay walaay wo dam tuqri maa daan dara. maa daan dara. bu ma kene ko fi metti. maa daan ngi fa nga nag. wax ne ka siisa nay. am. wax ne ka siisa nay. o faam soxo tane on. sëñ bi ñun nag. doo leen dogu. kene felay de o. booy wax ma. ma ci toke de. ah. si gars yi si bi neex na de. ah. gone moom bu réewee. séeréer rek si. am keneen ma nga ne felay de o. GS